asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi dafa ñaanal njabootam nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu suma xarit Cheikh Mbacké Ndiaye si Pikine tey dañu ñëw si mbir mu am solo ginnaaw bu ñu ñëwee si bénéfice yi koor di indi si nit wax si lekk yi aussi baax nañ ñëw si aussi si ñi nga xam ni ay mandarga boo ko gisee war nga xam ni koor gaa ngi commencé jur fitna ndax dafa am yu normal yoo xam ne war na ko yëg si yaram ak yu normal kon saa yoo waree normal na nga perdre poids loolu moom warul tax kenn tiit ndax foog sa yaram wàññeeku loolu moom bu koor gi boo ko respecté war na wàññi poids bi à partir du 3e jour ñetteelu jour koor gi maanaam war nga am benn faiblesse boo yëg tuuti c'est normal war na am aussi benn manque d'appétit boo yëg à partir du 3e jour sa appétit commencé wàññiku sa température corporelle war nga sentir une hypothermie maanaam tàngoor yaram war na commencé wàcc war na wàññeeku li si topp mooy war nga am ay méthodes yooyu yëg léeg-léeg si articulation yi yooyu c'est normal koor gi da koy jur méthodes yooyu sa couleuru gaanuwaay war na foncé ba mel ni lu xaw a xonk léeg-léeg c'est normal ndax li ngay yendu doo naan dafay concentré microbe yeeg ñoom seen ak yi saleté yeeg yëpp bu ko concentré rek mooy tax saw mi di xonk noonu boole xorom seeg tout ça kon loolu normal la làmmiñ weex aussi sa làmmiñ weex wala nga am une haleine fétide maanaam sa xeetu gémmañ xaw a soppeeku c'est normal si ku woor yooyu moom yu normal la ñax wi ngay ñax aussi am xet c'est normal si ku woor sa pouls aussi maanaam boo jëlee pouls bi maanaam battement cardiaque nga teg sa loxo di ko jël war na am modification war na soppeeku tuuti loolu c'est normal mais li nga xam ne daal war na inquiéter bu ko nit gisee war na jige structure sanitaire ñu xool ko ba xam yoon la mu ko nekkoon ou non bokk na si d'abord hallucination nga dem bay mel ne luy miir ak jeneer di gis ñaari mbir ak yooyu moom bu amee rek wala nga dem bay xaw a mel ni ku perdre connaissance tuuti di wax ak yu mel noonu yooyu su amee rek war nga dem hôpital ñu seet la xam ni koor gaa ngi mën a indi jafe-jafe su ànd ak des insomnies persistantes maanaam manqué nelaw boo xam ne daaw la dal nga ñëw rek mu dal la mënatoo nelawul war nga dem hôpital ñu xool la aussi xool ndax loolu lu normal la. li def mooy les troubles du rythme cardiaque xool bi bu dee dem na ba ni muy tëggee normalatul war nga dem aussi ñëw xool lan moo sabab loolu. tension bu wàcc ba jéggi dayoo bu vraiment bu sévère hypotension sévère bu amee it war nga dem hôpital ñu xool ndax war nga mën a continuer koor googu. beneen bi moo ne ba taxaw li dal njóobe ni léeg-léeg ba taxaw jafe la maanaam taxaw rek doo ko mën boobu vraiment war ngaa dem ñu seet la ndax koor gi dina mën a continuer donc soo dee mu indi la anémie sévère aussi manque d'air gu sévère war nga dem ñu xool la aussi ndax mën nga continuer koor gi ak li ñuy wax une crise d'acétone acétone nag li ngay indi mooy bu sa suukar léegi yéegee mën na acétone boobu leneen dina koy jur lu mel ni angine mën na ko jur wala it su sa lekk manqué trop mën na jur crise d'acétone boobu su ko defee acétone day mujj dem di si saw bi nay indi lu mel ni ay étourdissement ngay miir mën na indi yooyu donc nga dem ba pratiquement dem ay crampe abdominale biir bi métti yu baax yooyu boo ko yëgee daal demal hôpital ñu seet la mën na am doo mën a continuer koor gi kon yoolu baax na xam koor li muy baax am na bu ko commencé jur si nit ki war na docteur xool ko ndax war na mën a continuer wala dafay arrêté koor googu ñun si question yi nit ñi indi tey kii daal nee na dafay laaj daal moom benn question la sax ndax kyste ak fibrome maanaam booy woor mën na wàññi kyste yi nga am ak fibrome yi nga am effectivement mën na ko wàññi ndax boo xoolee kyste poche la bu remplir bu di ndox rek liquide la donc jet boobu ngay def mën na ko wàññi fibrome aussi xam ngeen ni graisse lay dundee américains yi defoon nañu si benn étude boo ne ni fibrome yooyu dañuy capter les cellules des oestrogènes moo tax boo amee ay fibrome ñu lay wax nga wàññi graisse wala boo amee poids nga wàññi ko pour fibrome yi mën a wàññi ko ndax graisse la ñuy dundee kon bu graisse boo ko wàññi ko mën na wàññi dayoo fibrome yooyu ñu leen tàggu fii
leen jox rendez-vous seen émission gërëm jërëjëf